wër borom Tuubaa mi nga xam ne war nañ ma maqaamaam ak martabaam te man ak moom ala kulli haal danañ ànd mais bu jaamoo yàlla dafa jar di xar moom Cheikh la mais bu demee ba fa jar di xar looloo maqaamaay góor yi yàlla yëpp suñu borom bi dana ko dagg tegal ko ci kanamam Cheikh Fall li ma leen maqaama yi dañ jeex gisuma ko ma ci gën a jege yàlla ma ne ah garab gu la sutul du la may kër doom ka may wër bi ñi Cheikh Fall ne maam Saliou Fall danoo ànd bés maam Saliou Fall ñu génn ci àll bi nee nañu Saliou Fall ne ko Cheikh Ibra mu ne ko Fall mu ne ko ndax dégg nga garabu sal góor gi lu muy wax ndax sabaxa lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi ardi léppay sabal ne mu ne ko Saliou Fall dimbalee ma ko mu ne ko Cheikh Ibra mu ne ko Fall mu ne ko garabu sal góor gi nee na ki war a dimbali jaam ñi tey ëllëg ki war a xettali jaam ñi ñëw na te bala ñoo am jàmm da nga koy raasi ba jot ci nee nañu bi ñu waxee loolu Cheikh Fall gopp bu ñu ñëwoon da koo dóor ci suuf mu dam nee nañu Cheikh Fall jël damutu gopp ba yor ñëw tàggat teg ko te màgg na naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah ba dëkk bu ñu wax siin lay kan ne bi mu demee ba siin lay kan nag baata xaawee koo ci kaw asamaan ne ko Cheikh la mu ne ko Fall mu ne ko ka ngay seet Ahmadu la tudd Cheikh Fall mu ne ma gën a waarooti waxul ma noom sant waxul ma fu mu dëkk waxul ma ci aw askan mu bokk waaye nee na ma ki ngay xool Ahmadu la tudd Cheikh Fall ni Ahmadu nag ñeenti xaraf la waaye ñetti maqaama la xaraf bu njëkk ba liif la ak cekkantu xaraf ba ca tegee xarlonku la ak miim ak deel waaye boo defee ci alif gi maskaaw xeb bu kaw mas xarlonku gi maskaaw nekk ngay xam miim ngeeg deel gi bu ñëwee mat lay doon wa iz qaala Iisaa ibnu Maryama yaa bani Israa'iil innii rasuulullaahi ilaykum musaddiqan ba ci ismuhu Ahmad ga moom turam wi ñëweewul dëmm leer la ñëwee Ahmad du jëwlu du jëmmu man Cheikh Fall ne ci ras woowu laa ras borom Tuubaa ci kalimatu laa ilaha illallah ku nib taalibe déglul booy wuti sëriñ xam nga booy wuti sëriñ jiitalub askan man ngaa am sëriñ bu doyadi waaye saa booy wutati sëriñ booy sàkku ci sëriñ na nga jiital yàlla ci sa sëriñ boo demee na nga ko raasee yàlla boo dajul yàlla dëppal Sëñ Tuubaa dem ne képp kuy jot ñuy wuti sëriñ ca Masaalikul Jinaan nee te waajoo ko ak dof nga buy nelaw kon ab sëriñ buñ koy wuti dañu koy waaj moo tax dañuy wut demu ji ñu dem fu ne waajaay waa ngi da ngay wër nixmal dañoo tourné ba jàkkaarloog moom daj yàlla ñëpp ko yëpp ko dund ko jeex ca ngir moom moo def loolu yëpp nag bi nga xamante ne jàll na jaar fu bëri dem tay ba Ndakaar dem ne borom dëkk bi lañ tudd ñu ne ko Ahmadu borom tay ba mu ne xàkk saa di war Ahmadu ba dugg ci dëkk ñu ne Ahmadu la tudd kon xàkk si naa nee nanu ba mu gisoog moom saafuwanteeg moom sax na fa biir nag riwaaya bi laa bëgg a jàllale rek ngir sababu gisee ba waaye pas-pas bi dëgg leneen la nee nanu tey ba Ndakaar googu sax na fa ab biir waaye Sëriñ Tuubaa bi ko borom bi di boole maam Cheikh Ibrahima Fall du fii mbiru xaybu la moo tax yónnee ba xam mu yónni Maxtaar Touré loolu yëpp sabab la rek ab jawaab la dawoon na démb fi mu la rek day dawaat tey rek nee noonu Maxtaar Touré bi mu fa jaaree Cheikh Ibrahima Fall leeru borom Tuubaa gee ball ci Maxtaar Touré mu gis ko ndax xàmmee na leer gi nee mas naa xibaar ak njëbbaloom day wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom ras ko jox ko say pexe tegtal ko yoonu aw murit di raw ba di jaar ba raw ba xam murit bay mu ngërëm bay murit te dootu ree di tex tex nee mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tusubaar Maxtaar Touré moo fa jaar leeral nga wan ko ay pexe Maxtaar Touré nga yor joor yónni ko jëm Mbàkke Kajoor sëñ Bamba yónni ko ci buur Cheikh ba bopp ci pexe mu
mu dal di seen Adama Gueye sangi mbiram dal di ko mooy moon ko Bamba mbar mu rëy sëriñ bi naan ko foofu faxe bi nga xamante ne Makhtar Touré gontu na xëy na Adama Gueye dafa gontu leer gi gën a béjji ci Adama Gueye Cheikh Rafal bàyyi Makhtar Touré toppat Adama Gueye waaye jarul jàllale riwaay bi dañ koy dagg Adama Gueye moom moo ko andi ci borom Tuubaa ngir war la pas-pasu sëriñ nag nu mu war a mel bi mu yegsee li mu njëkk a wax sëriñ bi mooy dama bëgg ku ma àggale ci yàlla tànk bi yàlla laa topp ba sa biir kër gi tànk bi réer ma war kër gi juróom-ñaari yoon gisuma fa tànk bi génnee ànd ak wala ma tànk bi ma dem ndax yàlla ma tax a jóg nee na borom Tuubaa daf ne ko inna diina hindallaahi l-islaam wa man yabtaqi xayra islaam diinan faman yuqbal minhu wa huwa fi l-aaxirati mina l-xaasiriin diina ju fi nekk mooy diinaay islam waaye tegal ko sariya am nañu ko qawaa'idul islam xam suñ juróom ba'da ashhadu an laa ilaaha illallah wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa aqiimu salaata itaa'i zakaata sahru ramadaan wa hajjil bayt mu ne ko juróom fii seere fan na ko bañu ma ko dama bëggoon nga woon ma fi mu koy fayee rek bu fekkee d'accord na ak lañ ba méngoo na ak lañ dundoon xaybu rek ma topp nee na ba nu ko wanee loola Cheikh Ibrahima Fall moo ne Serigne Touba lii doyu ma koor mu fi mu ne ko war ma jëmm ja mu wan ko mu ne ko doyu ma añ Makka mu wan ko jëmm ja mu ne ko doyu ma lan nga bëgg mu ne ko xàgg ci yàlla Serigne Touba rasu Cheikh Ibrahima ne ko da nga àggale Mbàkke feeñ nga war naa la mulkoot malakoot war naa la xarasul kursi war la sidratul muntaha ba jàll qadratul kursi Mbàkke feeñ nga Mbàkke war naa la mënawul lax laa Serigne Touba li bëreet wan ko ginnaaw Cheikh Rafal li bëreet topp ko ñu dox ab diir Serigne Touba taxaw Cheikh Rafal ñëw taxaw jàkkaarloo moom mu ne ko ndongali nga leen lu doon say tànk mu ne ko ku ma xàggale ci yàlla loolu jaaxaloon na borom Touba ci saayir ndax nit ku naan nit dama dog nga xàggale ma ci yàlla moom daa jëfe waaye gi nga bi ñu rokkantee wa in takun muhtadi an fal nafyu awla ma tasmi yaa uqay bika bi la ilaha illallah wa muntahi muhtasiru bi allah nee nanu dem na ko boo demee ba jot secret ba danga fekk mu yàlla du loolu sax ba nga jébbaloo ba pare laa ilaha illallah lañ la jox moo lay raxas ba nga jotee mbóot ba dafa am feneen fooy sax loolu la ko doon wax nee na nu foofu lañ saafantee ba mu nangu nag li sos yoonu murid mu jël kalimatu laa ilaha illallah jox maam Cheikh Ibrahima Fall jox ko gajaa bagaada ko paan ak seen moom Serigne Touba ànd ak maam Cheikh Rafal ba ci àll bi mu bàyyi ko fa ñoo ko tarbiyal tarqiyal tasfiyal nee nañu farfee sax na fa diir ba xam nga ne maam Cheikh Ibrahima Fall ñetti at la tarbiyul borom Touba juróom-ñaari at seen dëkk la ko wàcce ca Daaru Salaam jërëjëf juróom-ñaari at ca Daaru Salaam la Serigne Touba wàccee maam Cheikh Ibrahima Fall yebal ko dara mu tuubal ceddo ya buur ya ci kalimatu laa ilaha illallah xam nga ne loolu leneen la ay joorin wax na ko nag balaa moo ñëw Cheikh Fall balaa moo ñëw mu ngi doon jàngale alxuraan waaye gis nga minnallaahi ci yàlla lañ jógee illallaahi ci yàlla la ñuy dellu xëy na muridullaahi kun na ma jëm ci yàlla dama ne mook inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wutiwuñ tus waaw lan moo tax ku dee ba pare loo ciy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kuy dund lañ koy wax waaye boo dee ba pare mateesu ko nee na nag ci la ko jox kalima gi coow li jot na ndax la yaa ngi fii la Cheikh Ibrahima Fall te dëgg la di ko ñaan ña ka xas naan dof bi kenn changé le système kër gi mu ne ni fekk ñuy jàng alquran mu ne leen doom bàyyi leen alquran bu woo bi te ñëw ci bu tooy bi loolu nag neex naa firi waxu alquranul majid fii léppul mahfuus bi lawhi wal qalami bi lawhi maa ngi wax gëñ maa ngi ñaan te alawaja wal qalami ak big ba mahfuus ak daaja suma bi arsi asimi ak taaruk arsa kursi ya allah yow yàlla kon majid alquran bu tooy la hakim dafa karim waaye kitaabul dafa am lu wax alquranul karim ne fii lawul mahfuus laa yamassuhu illaa mutahharuun serafal nag moo doon dimbali jaam ñi nag ci càq-caxe yi xanaa xamoon ne suñu Tuubaa day am serafal muy càq-caxe yi dañoo tënk caxe yi kër borom Tuubaa moo tax Cheikh la daa càq-caxe yi nee nañu nag bi mu leen waxee loolu ndongo yi jotoon nanoo mer ñii ni fiir ñu ko bàyyi jawriñ waxee
mooma war naa yeesal islam ñu ne nañu jaxase nañ ko tubaab bi waaye déedéet sax mission bi mooma li waral màggal gi nee nañu nag dañu koo tënk nag yóbbu ko Ndar balaa loola jub tënk dajale ñun sëriñ yi yëpp xaar yi ma jaxate kala bopp doon ko leen jiitee dañ leen wat ne leen ñoom ñëpp ci biro Ndar na leen noo prier noo compter noo chanter noo calculer mooy calcul noo prier amul julli bàyyi xaar yi gëstu ñëpp na leen lépp leen rakk yi garaawul lépp ñu jógee fi noo santé fii duñ ko jàng alxuraan mu ne ku la xaye julli bu la aay xaar ku jàng alxuraan garaawul mu ngi ci suñu dëmm yi noo calcul kuris yi du ngeen ko fi laal dem la ah bi loolu xamee ñeenti bind la ko def ñu ne bàyyi xaar dafa samba lii moom tubaab bi lu wax nee mu waxal ko lépp nee noonu borom tubaab man fi ma faal bi ñu dugg biro Ndar nee booba nag fekkoon na xaal bi jàpp borom tubaab loolu Cheikh Ibrahima Fall dal ci buntu laabal place ba mu nag kabar bàyyi xaar yi téye gémmiñ ga mu julli ñaari rakk ne bii yàlla bii rasul lay ne bàyyi xaar yi raam te mbooloo ma ñëw ba jàkkaarloog moom dal di sëgg su tubaab bi ñu gëstoo gis ne la bàyyi xaar bi dafa moom ba jël kaala ga teg ci gémmiñ ga ne mu ne ko Mbàkke lu xew mu ne ko ah Mbàkke lu xew sëñ tubaab ne ko xaar yi lu bàyyi xaar yi lu xew mu ne ko Mbàkke damaa xam ne sa dof bii tey mu dee ndax ñun nit ñi watee buñ ko kootee ci lay génn àdduna maa ngi tubaab bi wax defu leen ko mu ne ko ah kay moom borom tubaab nag teg l'islam nag dafa am fu mu doxañu ne l'islam du yàqu du soppeeku te fu mu toll day méngoo ak jamono nee naa du adduna du dunia kon l'islam leneen la xultu wax naa man Bamba fa jiilu sa saman maa ngi wax ak maasu jamono jaayiloo réeré nañ xel mu tasawuf léegi nit ñi di waxee xel mu tasawuf xel mu haqiqa xel mu maxrifa noonu la adduna ak dunia jamono wuute haqiqa dafa am lu méngoo ci ñett yi maxrifa am lu méngoo ci ñett yi islam am lu mu ta méngoo nee na noonu sa la signé moom borom Tuubaa ñu la ko signé li lay xamal ne mënaluñ ko dara mooy laa ilaha illallah la signé xul wax naa allahu yàlla ahadun kenn la allahu yàlla samadun mooy jubluwaay lam yëlet walam yu la jurut te juruñ ko wala yekkul nekkul loxoo moom yàlla ku far ahad dafi nekkal kenn moo tax lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi sirun wa jahran fil baraya samadi madda dam ñu tàllal l'islam wal kuframa te jéggil ñu ci ak weddi madda lana l'islam wal kuframa wa bi nasiati lu këli sama gis nga loolu fekk amoo ko yaquulu bi saayiri wal baatini man du la ñëwal mukk doo womatu demal ci yaquulu ahlaqatu maalan xawma ca alquran suratu baladi xakka saa yëppoon moo tax mbiram borom tubaab bi du mbirum caaxaan léegi su ko defee dalay wax ne nag Sëriñ Tuubaa mosta wax ne waaj leen suba damaa bëggoon a seexal maam Cheikh Anta Mbacké waaj leen kat jëndi guru tey Cheikh Ahmadou Mbacké Xabbaan laa bëgg a seexal mosta xam léegi seex dafa am fu ñu koy defee seex yëg-yëg la ci ruur xutsi lay tabbi te xutsi ga muy tabbi du xutsi saada xutsi samaaniya la loolu la ma sant bi wax ndax waxuma saay waxam laay wax man damay ngam muy wax maay waxandem ah dëgg la di waaye bés deful dara mooma Mbàkke bay pap xam naa kon ñu ma wàcc rek daay xabaan Mbàkke Balla ak saa yu kon su ko defee waa dëkk bi yëpp sariya ak xaqiqa duñ benn sariya nag ku julli sa kër bàyyi man ko xaqiqa nag damay wuuti ku la ca teg waaye du moom la ñuy jaamoo nag waaye moom dañ la cay teg nga jàll buntu ba maxrifa la xusuwaay ba xaqiqa la dund ba jeex ba tasawuf la kon dañ la dee teg léegi yow mi julli maqaam mi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëlee julli xam ne subhaana la si asra bi haqqi laylan mina masjidil haram ila masjidil aqsa si baraknaaw loolu nuridi nga xam ne dañu ne Jibril dafa ànd ak alburaax naaw ci saay rek wàcc Makkatal Mukarrama gii pëkkal ko naka yàlla ma yónnee yàpp ko yàlla ak moom baytul muqaddas yàlla ak moom xatatul xudsi nee noonu Jibril sidratul muntaha la ko xaar sang bi wax nañu fuy foofee nee na yàlla wax sëñ bi wax nañu sidratul muntaha
léegi alam nasra laka sadraka wa wada'na anka wizraka allati anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka léegi nag fa innamal usri yusran yi soog a ñëw léegi nag bi ma la ñaanee Jibril daf ne ko man maa jàll xadratul qudsi ndax léegi xadratul qudsi bu ma fa xuusee dana ma lakk comme safara ni muy lakkee jógkóoru kawar mu ne ko foo may xaar mu ne ko sidratul muntaha laa lay xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di rañaani nee noonu keroog bi muy dem lay ndox dellu na ca ndox lay ngelaw dellu ca ngelaw lay suuf dellu ca suuf Seydina Muhammad yëgat mu ngay gën a néew kàttanug saayir day gën a diis te kàttanug baatin ndax yàllaa ko woo xadratul qudsi la jëm mu ngay diis gàll waaye jëm jaa ngay seen ndox maa ngay wal ngelaw laa ngay as Seydina Muhammad jeex na tàkk nag yëgatul dara lu yàlla ba mu demee ba ci yàlla nee na nu dafa fekk yàlla di julli yaay na nu yàlla julli nag foofee juróom fukki julli lañ ko fa jox juróom fukk ne Moussa di wàññilu loolu it buñ dàq dara ci saayir nag dafa saayiru xaqiiqatan waaye dafa baatinu noonu la demee te baatin ba lañ génnee saayir ba julli gi ci baatin bi lañ génnee saayir ba waaye julli gi da ngay taxaw kabar waaye julli baatin nga moom da ngay sujjoot kabar ak maam Cheikh Ibrahima Fall julli baatin sujjoot la kabar waaye julli saayir moom taxaw la kabar ñaari maqaama la moo tax boo liggéeyee bu ñu laaj tajliyaat sujjoot ba la ñuy teg boo réeree kay taxawaa bàyyi dem fële sujjoot ba ñëw fii nga gën a am problème léegi nag damay wax ne julli ba julli jeex mat naa xam taarifooni qabla an ta'buduuni fa in lam ya'rifuuni fa kayfa ta'buduuni da ngeen may xam soo may jaamu su ngeen ma xamut du ngeen ma mën a jaamu yoolu mu xaqiiqatan nag ak jaamu yàlla moo ko sos da nga gis ku naan man Baye Fall laa du ma julli doo Baye Fall Baye Fall laa wax de toog ne man Baye Fall laa du ma julli du ma woor ba ma dee dem àjjana du dëgg Sëñ Tuubaa déggut ko woon maam Cheikh Ibrahima Fall daf na woon tes ci mëq lu ko wër toog ba ci yàgg mu ne sànni naa Cheikh Fall fu góor dul seen yow ku la sànni fu ñu la seenul yow nga faat waxtu sa borom bi gëm nga de waaye toppoo santaane yi wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sukur kun yaa wali yaa qaadiru yaa nasir innaka ashabta na nga dàq fawoon ci lu gaaw li siwanaa jëmale feneen ashabta fawran li siwanaa kullu man képp koo xam ne lay sa yëkkuunu dafa bañ a womatu moo ñu leen gëm yaa sa saban yow mi borom jamono waaye ashabta fawran li siwanaa kullu man lay sa yëkkuunu dàqal yeneen la feneen ci lu gaaw ci kullu man képp koo xam ne lay sa yëkkuunu dafa bañ a womatu musliman di gëm wala musliman yaa sa saman li nga gëm muslim muhsin mu ne boo ko gëmee ba noppi nag na nga ko jëfe boo koy jëfe nag na nga ko sellal yow kon borom Tuubaa dàq na la ci lu gaaw yéen a la feneen yow bokkutoo ci moom am na ñoo xam ne danaa lay yëbbu am na ñoo xam ne danaa lay sëlbu am na ñoo xam ne danaa leen gës bu am na ñoo xam ne danaa leen yëbbu ba fa jëm ba fa ma jëm ma boole leen ak rëbbu noonu la ñu borom Tuubaa def yow mii sëriñ tey nangu ruuy ñu naan la jox leen la suñu bopp àdduna ak àllaaxira loo leen defal ci àdduna ak loo leen dig àllaaxira Sëñ Tuubaa day dafa mosuma woo ndogee yëpp ne leen jaamu ci leen yàlla saa ko plan yi jaamoo yàlla waaye nag àdduna fii yàlla sàngee na ma fi malaan boo xam ne képp ku nekk ci àdduna dana la muuru waaye yow ba xëy ba ñu jëm malaan kenn ko fa am te mooy yàlla te ku ko fa jaamul mu tàbbal safaan la jaamu yàlla nag kañ la koy xamal topp sëriñ ñaar fukki at képp ci saayir mu toog bis ne ne xooleen ko ñoo mu jënd kaalaat trimita 3 mètres ne sànni leen ko ñu sànni mu xumtoon moom ci biir ngum ngeen ne 5 millions joxagum ko na ko wutal ak pàkk ca tabax wut ñaar fukki ndongo ak juróom-ñaar ne acca topp leen ko lu mu bëgg na ngeen ko def loolu ab seex la buñ la seexalee yow kenn képp ay dem boo mati sëkk laa wax yow rek kay dem booy ñëwaat dina ñëw ak képp Sëriñ Tuubaa ab seex
Ibrahima Fall seex yaa koy fàggul sa bopp jawrin yaa koy fàggul sa bopp fa ñuy jawralee fa ñuy seexee fa la sang bi teg na la wéyal kon nag ak jaamu yàlla mbokk yi damay wax ne bu doon sariya képp la maam Cheikh Anta Mbacke du topp borom Tuubaa léegi nag day jar nag kon suñ diggal suñ borom ñun ñu tànn ko da bañ a tànn suñ diggal suñ morom tànn sa diggal sa borom nag mooy dem ci sëriñ bu mag mu xamal la jaamu yàlla nga toog ci jaamu yàlla bu ëllëgee nga mucc ci bés bi alqaariatu mal qaariatu wa maa adraaka mal qaariatu yawma yakuunu naasu kal faraashi mabsuus wa takuunu jibaalu kal himli manfuush yàlla ne alqaariatu bés bi mal qaariatu ndax xam nga bés bi wa maa adraaka mal qaariatu kan moo la xamal bés bi yawma bés boobu yakuunu naasu nit ñi dañu ñëwamatu kal faraashi mel ni ay lupaalu dégg nga sëñ Bamba bu ñëw toone moo tax yàlla suñ borom yónni ko woon sëñ Bamba bu ñëw toone moo tax yàlla suñ borom yónni ko woon Allahu buur kun fa yakkoon suñu ruya fa la njakkoon Allahu buur kun fa yakkoon suñu ruya fa la njakkoon Allahu buur kun fa yakkoon suñu ruya fa la njakkoon fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allahu buur kun fa yakkoon sunu roya fa la njakkoon te seen Bamba bu ñëwutoon moo tax yàlla seen borom yónni koon te seen Bamba bu ñëwutoon moo tax yàlla seen borom yónni koon bahru rijaali ball nahaal galu ne say jàll fa jaal galu jàll jaal dem bayti haal say pexe mooy Cheikh Ibrahima Fall yàlla mi ma moom moo ne ma Bamba moo la moom rasi ko jox ko say pexe Allahu buur kun fa yakkoon am na solo lool jërëjëf Baye Fassou am na solo yëg bi la rek yàlla yàlla mottali waaye la ñuy soññ rek te joxe may micro bi mooy ak say mu ne ma wax français dafa anglais waaye sëriñ bee xam kii moo defar lu ne moo tax ñii danañ wax français ñii anglais ñooy ni sax da nga ko fi dégg sang bi Mbàkke jërëjëf ak say kon bàyyi baax kan phrase ma sosul wa takkoonu jibaalu kal himli manfuush ak saa yu kon waaw kon loolu nga may nandal mu ne wa takkoonu nekk na aljibaalu suuf si manfuush mel ni ak diwlin guy wala ngaan waa léegi seetal bés boobu ku ci préparé wutoon nag te wut sëñ bu mat sëñ xanaa xamoo ne alquran wax na ne keroog yawmal qiyaam ak sëriñ dana gëstu mbooloom naan leen su bookum yéen man de xamul taxoon ma ànd ak yéen ne lu wërin wan leen gannaaw taalibe yi naan ko su bookum yow ñu xamuñ lu taxoon ñu ànd ak yow yawmal qiyaam ku fa dig taaliba dara waxu la benn dëgg neeva an eva kenn amu fa dara lu mu saw jëf man hamila saalihan fali nafsi defaral ab taalibe mu dem defar ko mu jaamu yàlla loolu la rek la bàyyi Fatou am na doon sang bi ndeysaan bu nu sanoon tamit dañuy yàlla rek ñu dem ak saa gër na dëgg la mbay dëgg la mbay ak saa mbay bàyyi Fatou jërëjëf waxtaan wi neex na lool yokk ba góor yàlla yëpp sant nga it mbooloo mi yëpp
ñoo ngi ñaan yow it suñu borom kàttanal la ba lépp li nga xam ne bëgg nga koo liggéeyal suñu borom jàppandi lépp gis nañ sa taxawaay bu baax jërëjëfati dañuy jox rek sëñ Modou Xabbaan moom it bu ko defee am na kàddu yoo xam ne bëgg na koo yëkkati soññu mbooloo mi bu noppee ñu jox sëriñ bi bismillah. woote nag ñëpp nag ñu ngi kilifa ñëpp a ngi seeni gerte màggal waaye li ma gisee fii ñu koy màggale fii loolu la Sëriñ Tuubaa wax kon loolu nañ ci ñëw kon ñu ngi nuyu waa gox bépp xam naa te lañ foroon wax lépp sax wax nañ ko ndax ban na lu ñu waroon a wax loo xam dégg nañ ko góor yàlla fi fa jaar wax waaye ñu ngi nuyu kilifa yi gox bépp bàyyiwuñ kenn tey tënk rek ndax xam naa waxtu bi xat na tey suñu kilifa daa toog kàddu soññee la waaye xëy na sax duñ ci sori ndax moom bu toogee daal ñun duñ kàddu gi daa mënta ñàkk rek waaye ñun duñ bëgg a jël kàddu sax far ñu ngi koy siyaare bu baax di ko nuyu di leen xamal ni kat suñu Xaadim jékku-jékk rek ñëw samp daara ji fii ci ndigalal sëriñ daam suñu waajur ci la sanc daara ji te loolu am solo la ndax loo gis rek bu ci ndigal jiitoo rek day barkeel comme ni ñu koy waxee mu doon jëmm joo xam ne nag li woote du nekk ci moom la ndax kuy defar ay xol defar ay nit dañ caa war a jiitu waaye moom de ñun ñi bokk moom dañ sañ koo wax ab xolam dafa mel ni perkaal te bëcc dara nekkul ci dul yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak yéen a ju rafet ñëpp la yéen a jàmm loolu nañ koy seeral yéen ñëpp màggal gi nag li sëriñ bi wax mooy na ngeen ma sant la yàlla ci bis bi loolu yaakaar naa nit ñi dañ koo déggul bari na ko màggal ci Tuubaa wër di see doxam mbokk képp lañ ci nekke ak wër di lekkaantu ak di topp jàmbal beeg yu gën a xamul waaye fii de wax dëgg yàlla li sëriñ bi wax rek na ngeen ma sant la yàlla ci bis bi wax na bernde de waaye tudd yàlla li ngeen di def nii moo tax ñuy wax ñooy jox ak màggal xaw ma ku màggalul waaye yéen de am ngeen a màggal te yéen a ngi ci loolu moom na ngeen seen xel dal baax ngeen sant yàlla bu baax xëy na suñu Xaadim bu toogee duñu mën a wax waaye ñu ngi leen di seereel yéen mbooloo mi ni am ngeen ku ma def sëriñ yëpp yéen topp jëmu ji mën a topp yoo xam ne fa mu leen jëmee xam na bu baax ndaxte ñëpp dañoo jàng mu jàng fa mu war a jànge aw fi mu war a aw fépp waaye nag yemu ca mu leen di xamal li nga xam ni moo mën a xam moo jar a xam ndax li Sëriñ Tuubaa wax na ko ci jëwër mu ni ax fa wane na léegi man këran ay mbóot masoona yoo xam ni dencoon ak Allahu yàlla kon loolu yaakaar naa mooy li nga di fi ñëpp wax rek muy baatu dëgg gi ci baat bi nga xam ni mboolem tur yàlla bari na de ku nekk nga yoroo kurus nag di mën mi ci façon tur yàlla wu nekk nag waaye génnut laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah yi génnu ko de tur yëpp ci wow tur lañ génne ku yonent bi loola woote woon Sëriñ Tuubaa tamit loolu fi indi woon te maanaam kenn mënut a dugg ci lislaam wala nga doon jullit wala nga nekk ci yoonu église war a dugg ci lislaam la la ca dugal mooy baat boobu kon baat boobu du baat caaxaan ku ca nekk nag tey na day ànd ak am natt ndax di nga dégg lu ne di nga gis lu ne dana métti lool ndax yaakaar na yéen ñëpp jaar ngeen foofu ku ne am na foo jaar loolu moom jërum ci ñëw moom bi tamit noonu waaw man xam naa ci dara woote lu baax am jàmm waaye nag dana jafe de waaye da mujj ga dina neex de ndax ba ma koy xam muy woote lii métti woon na lool waaye tey ji ko fekk fii wax dëgg yàlla di nga xam ne dëgg rek dëgg rek dëgg loolu dëgg du dëgg te wallaahi la xas yi man fekke naa yu bëree bëri man sama kanam roxee may xam ne li may wax tey jii suñu kilifa Sëriñ Daam Mbàkke ku ne xam na ni moom lu lay jaaxal ndox ba mu demee ba xam ne lii dëgg la da caa ànd ak moom te xam ni dëgg rek dëgg Sëriñ Tuubaa nag moom ba mu wootee ay mbokkam ànd ñëw moom de ndax mënoo tëb rek ñëw woote say mbokk ànd ak yow
loolu nag lu baax moo mel noonu moo yombul Sëñ Tuubaa nee na ndax dama koy raxas ba noppi soog cee yekk waaye wax dëgg yàlla de xëy na dafa tolloon ci raxas ba rek waaye tey ji ko fekk fii mu toog li nga xam ne Sëñ Tuubaa yekkal la ko te insha allah rabbi fii ñu koy def di première édition bi ñu ko njëkk a màggale fii ñu ngi ñaan yàlla déwén fekk ko fi fekk fi mbooloom fekk fi taalibe yi ñu xool ba xam dëgg moom nekkul lu ñuy wax lu ñuy gis la te loolu déwéne di ngeen ci xam dara te ñaan na yàlla nañ ci teew ñun ñëpp rek dañ fekk ko rek liñ bëgg a wax lépp bëgg nañ ko waaye xam naa ni waxtu yi xaw naa xat waaye xëy na guddi bu nu amaatee kàddu danañ bari luñ wax lu bari waaye ma leen di seereel ni ku bëgg rakkam la ku am gërëmal sëriñ bi la loolu moom fekke naa lu fekkee ci ba ko ñaareel mooy li sëriñ bi wax ci moom xam nga dañ ni ndaw lu nekk ndaw la waaye sëriñ Xaadim jaaru ci doxu ndaw déedéet ak sell lañu sa xam ci moom loolu lañ xam ci moom de nii mu mel la mu samel mosuñoo xam ci moom leneen nag loo xam ni ndax su ma xamoon ci moom leneen nag du ma ko topp de wax dëgg yàlla kon may dalal seen xel ni kat dañ ni nit bu ne baax na ko mbokkam wax moo tax ma jël kàddu yi ni daa ko séeréel lii tam moom laa xam ci moom comment saxin na ilaa bi ma xalim naa du ma séeréel leneen loo xam ni xaw ma ko kon su ma waxee loo xam ne xaw ma ko rek kon dama naa fekk dem na ba ci kuy dund koy ko séeréel loo xam ni amul tam toog du ma ko fenal wax nañ ni ab néew sax bu fi bàyyi koo naga bul wax boo xamoon ci moom sofaan bul ko wax waaye boo xamul ci moom lu baax naga noppi rawat na mu toog yàq sa tan kon luñ koy waxal kon dañ koy waxal loo xam ne ndax suñu kilifa la ndax xam ne li ma koy waxal moom laa xam jëm te lu am la fii ñu ko defee bu déwénee yàlla na fi ne ko ñëpp fekk te di ngeen xam dara li bu déwénee da ngeen ci xam dara li ma leen di wax nii su fekkoon nekkul ci dëgg ñaata at mu ànd ak yéen ñaata sëriñ fi woote woon fay nañ de genn wàll gi de fay nañ ndax lañ doon woote dëgg da caa nekk tam mën naa ni daaw jéeg mbooloo bi daa gën a yokk nit ñi dofuñu woppuñu bay dugg ci loo xam ne wala ñuy ànd ak koo xam ne la muy woote dañ di réeral déet ku ñëw rek yàlla lii ko te yàlla rek fi nekk lu yàlla nekku fi Sëriñ Tuubaa nag li ma ciy wax rek yàlla googu ñu koy jiiñ ci ko waxal mooy daa fees dell ak yàlla di ko dund ba ko koy jiiñ kon jaxasoo bu mu jaxasoo boroomam moo waral loolu kon Sëriñ Xaadim kon tànk yooyu ca la nekk ba Sëriñ Tuubaa di wax nag naan samay sët ñaan naa yàlla ñu sama ginnaaw ñu yeesal sunu sinante bi ba mu koy wax am na lu mu bind bàyyi ko fi de waaye toppatuñu mbind ma ne gëstootuñ ko doxatuñ ca loola njëbalu cosaan nag moo fi am te njëbal yooyu amul solo sama bàyyi diw moo doonoon sëriñam kon foofu laa dem jokk ji rek wax dëgg yàlla loolu amul solo de te sëriñ boobu boo fa demee at ban nga fay dem boo fa jógee doo la digal doo ko gis boo ñëwee siyaare ko jox ko addiya dem nga du la wax maanaam du xam ci xamul ci loo ne xamul ba xam yaa ngi jaamu yàlla xamul ba xam yaa ngi dox ci leen boole ndax nit moom yaakaar naa ba yàlla wax ci alxuraan naan ku nekk na dem wuti lu ko ab sëriñ bu ko jokkale ci yàlla nekkul ni demal julli demal jàpp rek loolu de loolu dong de nii la ñuy jaamoo yàlla ak nii bu fekkee xam na ko laa ci ku ko xam su ko xamul nag moom kooku moom yaakaar naa dina réer la ñu bari ndax mbooloo danañ ko topp ndax nit moom mënut a nekk ci place fu bàyyam nekkoon mbooloo ma dem feneen bàyyi ko fa déedéet il faut ñu ñëw ci moom bu fekkee nag jàngul ba ñëw réer xamul luy suñu borom xamul dara ci yàlla xamul fu mu am na ñoo xam ne sax xamuñu sax ni ñuy éduqué nit te wallaahi fii ni ko sëriñ bi waxee rek li ma naan Sëriñ Xaadim sa taalibe yi éducation bi nga def ci ñoom maam da ko yéem yar bi nekkul ne nag gars yi jaarale fi déedéet loolu xam naa bi leen meneen mbir la moom muy Sëriñ Tuubaa ni mu wax ni loolu tudd yàlla ak gën tudd yàlla ku ci nekk nag baatu kalimatu xaq moo ci gën
ndax ku dem ci tasawuf si xaar Sëñ Tuubaa nee na kuy tudd kuy wax laa ilaaha illallaah sab xol dañuy dëgg sab xol te yaa ngi koy wax muy tàgg sab xol da nga texe am texe bu mat sëkk waaye nee na ku ko weddi nag maanaam déedéet di nga perte fii ak fan jëm. kon fi nga xaaral ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaar ñi fi teew di ñaanal mboolem taalibe yi ak ñaanal sa njabootu bopp gi di suñu doom di ñaanal soxna yi ñu teew ñu teewut di ñaanal jëwriñ yëpp di leen wax ni kat sëñ bi sant na leen gërëm na leen gërëm na ko fi teew gërëm na tamit waa koñ bépp ak waa dëkk bépp ma leen xamal ni ndigal nag moo ko indi fii ci ndigalal sëriñ Daam muy barab bii kon nii la mën a demee kon ñu ngi lay ñaanal baax di la sant di la gërëm di am mbégte teew di wax na ñun tamit fi nekk ñu nga fa rek waaw jërëjëf xam naa nag moom dañuy bañ a guddal ndax xam na xaw naa nag xam naa dañoo defee mën a wax ci mbooloo jërëjëf. jërëjëf Mbacke ñu ngi jëm te li nga àndal rek nag gars yi dañ koy yëg rek nag Mbacke ñu ngi jëm bu wér a wér di jéegal Baye Fall yëpp maa ngi jéegalu wér a wér nag ndax suñ bi war maa wax ne jox la teg ma loxo nii sax ba di tax gàntu ma sax ma ciy teg wala ak leneen waaw mais Mbacke ñun ay séeréer la ay séeréer xam nga ñu baax nit nag keneen moo ñu mënut a xam waaye yow moom xam nañu bu baax a baax a baax te xam nañu am nañu nga ay séeréer waaw jërëjëf jéegal bu baax a baax. bu xam yàlla séeréer la séeréer bu xamul yàlla na seer la dañ nga baal la séeréer jërëjëf awal sant rek Sénégal looloo fi indi jàmm li ñuy wax kal waaye diggante yàlla ak jàmm ni looloo fi indi dund mooy kal waaw ndax daa jël sa jëmm ji kale ko sama moo tax sa jëmm ji yàgg na waaye saa bu ko dekkalee jëmm ji nag jëm nekkoon sax du rees moo tax kalaan moroom ma saagaat sax buñ ko defee rek jàmm fay am moo tax ruu ak jëmm bu ko ruu yëgee feebar sax jëmm dafay àndam waaye ruu saa bu yëgee feebaram jëmm personne waaye jëmm saa bu yëgee ruu feebaram attan na ko dana ko gàtt ñetti kon yàlla ne ko mu dal waaw feebaru jëmm ak ruu nag ki xam yàlla ki ko xamul la yàlla yàlla gërëm bër ah ñun de suñu xol sedd na xam ne sax dañ ne woon tey duñ ci sànn kàddu dañuy bàyyi ba guddi waaye na leen wóor na de suñu xol sedd na te wóor na ma ni xolu Serigne Touba sedd na te wóor na ma mën naa ko jëm ci laa ilaha illallah màggal képp lu ko yow Serigne Touba di tànn baas baas bii ngeen koy fekk billahi la ilaha illa huwa ndax wóor na ma ne waxtu wi amul benn daara jooy dem tey ñuy tàntal Serigne Touba heure bii ñu toog fa di tudd yàlla amul séddale boisson lekkum yëpp màggalu séeréer lañ koy def soos yi neex na kafe gi saf na suukar banaana bi bari kër sëñ ba neex na te boo demee sa kër bàyyi lekk fa la ko daa ko bàyyi hôtel la kon lekkam naan yëkkatiwul demuñu waaye ñun ñu nekk rek ay góor yàlla la lekkam naanoon yëkkati moo tax ñu ngi leen koy jox ndax lii lekkal ru ak di ko naanoon bokkut ak lii lekkal jëmm di ko naan lii lekkal jëmm di ko naanal mooy waañwee ak bu jëlee waaye lii lekkal ru di ko naanal mooy laa ilaha illallah ak waxtaan ak xam-xam mu fees tell ci ruuy ba kenn ku ne boo jógee yëg na yaa ngi door a jokk ci sa borom fii looloo fi am kon sant nañ gërëm nañ bu gën a wér a wér waaye Pape sant nañ ci ki gën a jàpp ne moo gën a tuuti kooka lañ tàmbalee sant man nag ki tuuti du ci jëmm di ndaw jee mais ki tuuti mooy ku la gën a ñàkk yàlla kookaa tuuti ki gën a mag buñ ko waxee du ko am million du ko sant Mbàkke du ko sant Fall mooy ki yëpp yàlla te jeex ga kon sant nañ bu wér màggal gii kat samay kilifa sax woo nañ ma dama teel koo def foog ko daan defee waajal ko ba déwén ndax boo ko demee doom fekk kenn waaye ku dëgër bopp nga may leen maa ngi biñ ci yàlla su fekkoon garab yee ko fa samp sax laay màggale fa laay màggale ñi fi ñëw ñëpp mosuñu fee ñëw tey dees na ci ñoom kenn ko ne waaxu nga ba ñëw dama déwén man de wóor na ma ne fii màggal gi dana ko génn ñu koy defee faneen di yendu bi di fa dem di ko fa def te penc ma kon sant nañ gërëm nañ wër la ngeen yëg dëgg la ñun fekk wuñ xumb fekk wuñ jumaa ja parce que lamp yi dafa bari karo yi dafa bari am na ci kër yi fekk wuñ dëkk ba ngir oto yi dafa bari nit ñi dafa bari xat-xat loo ba la ñuy wax ñëwuñu Tuubaa ngir dañuy dem ca marché ba njaay maag koko baag naanaa ba dafa bari déedéet ñun njaayum yàlla la ñuy am te njaayum yàlla la Serigne Touba am na te di ko wan jàll te ku tegu tali bi jëm si Touba bi laay boo fi wàccee éegoo fi yàlla xam nga ne màggaloo
ku am paas ak ku ko amul ku dégg olof ak ku dégg ñëpp màng nañ uti Touba ki am milliard ak ki amutu dépense buñ bokkee tali bi kenn doo xajal sa morom xam ne woo leen ñu ne la ku ñuy fekk ñu ne Serigne Touba ñu ne lu tax ñu koy fekk ñu ne bis bi ko yàlla defaloon li mu bëgg la Serigne Touba lan la bëggoon lu fayu yàlla bis bu ko yàlla fay la yow nga màggali ba ñibbi demoo fu la yàlla mën a fayee waaye fu ñuy fayee sa jëmm ji nga def déedéet perte nga dañ ne Serigne Touba dana woon sama bis bu ñëwee na ngeen ma ko màggale bernde la bernde waxut lekk ak naan de lekk ak naan bernde jëmm la te Serigne Touba jëmm yi amalu ko njëriñ parce que àggul ci moom kon lii berndeel ruu ak lii berndeel jëmm day ñaar lii berndeel jëmm mooy berndeel jëmm waaye ruu mooy berndeel ruu mu ne la nag mu ne gileem ba ginaar xam nga ne sa ruu gi bu tàbbee ci gileem bernde amu ko bu tàbbee ci ginaar bernde amu ko bu tàbbee ci nag bernde amu ko bu tàbbee ci xar bernde amu ko safara ñeel na la parce que yaa ngi koy dund waaye xam nga ne sa ruu gi ba mu tàggee ci xaqaatul ahmadiya la jaar jóge ba jaar ci xaqaatul mahmudiya jóge ba dem ci xaqaatul muhammadiya waaye su ko jógee ne day dund sirul muhammadiya parce que kenn ku ne bilaay wallaay la si ba nga nekk sa awalu ilahi xaqaatul ahmadiya nga fa taxawee waaye ba nga fa génnee tar baxarul xalsuum foofu xaqaatul mahmudiya nga fa taxawee waaye ba nga fa jógee war ci daaru dunya xam nga ne xaqaatul muhammadiya nga fa taxawee waaye boo fa jógee bala ngay laalaat jëmm ban àq ngay taxawee par sàq la ñoo daal ko naan dara fii par sàq laa yëpp xiyaan waccu rabbi bisul jalaali par sàq ñetti fan la fa nit di am ñetti fan yi ndax ñetti fan yi de 24 heures yooyu 12 heures temps yi la wala du moom ndax dafa am barsàqul ahmadiya te it dafa am barsàqul muhammadiya doy na waar nañ bàyyi boobu di yaatal ndax toolaay bi yàgg na kon liñ ci bëgg a wax rek mooy ñun du place bi moo ñuy màggalal te fii ñu ñëw dañ cee sant yàlla ndax fi ñu toog bi Baye waxee ci Cheikh Ibra ñëw bi mu ñëwee ci Serigne Touba wax na mu ko yaree Daaru Salaam loolu dañoo dabaat ci daara ji ñu nekk ndax Serigne Touba kenn ku ne xam na ne ba muy sañ ci Daaru Salaam Mbàkke Bari la jóge mbokk yëpp dàq ne ko sa yàlla ji ngay wax ñun xamuñu ko dañoo fekk ñuy julli di woor nag asaka fekk ñuy jàngal xanaa doon égal boo leen ñëw dañuy wax yàlla la taxoon mbokk yi dàq ko pourtant moo taxaat tey seen mbokk di leen dàq mbokk moo tee xam nga lu mu lay waxal ñun suñuy bàyyi dañ ñoo fekk ñuy julli di woor ñun caranjam ñun bu ñu wax la neen loolu doy na sëñ Tuubaa bañ ko ko waxee da nga jaraloon gerte mbokk yi dem uti yàlla génn Daaru Salaam génn Mbàkke Bari dem Daaru Salaam sañ ci fa ñetti at la fa def Cheikh Ibrahima li coow li bari ñetti at la tarbiyee wu sëñ Tuubaa ñetti at xoolal tey nga xew téeméeri at da nga koy tarbiyee wu doo am lu ma mu ngoon la nga liggéey sa kër sëñ boo ko ndikkee doo am loo añee ngir ñàkk a xàmmee sa liggéey billahi la si laa ilaha illa hu bari na góor yàlla boo xam ne su la waxee yàlla bàyyi la nga bëgg mbir bi jàll ko waaye bu fayee koo dundam bi du mat amee gis moom saa bu tawee ba sëbët lamp bi tàkk ñaata ruu ngay gis ñu naawandoo di jóg doo gis seeni ndey doo gis seeni baay doo xam fu leen juree xamoo seeni kër lamp bi day tàkk rek mu taw ba sëbët nga gis ñëpp naaw ba nga fay say lamp 30 minutes nga wàcc ko ñëpp wàcc seen mu ya dàqali boobu ñoom te dund ga dañuy gàtt fu ne noonu la yàgg ci ñoom xanaa xamoo ne góor yàlla bu tàbbi safara moo gën a sori te ak am da ngay dégg ne ko naan boo xamee yàlla rek mucc nga ci leer waaye ndax mucc nga ci mbugal képp ku jeexut ci yàlla muccoo ci mbugalum yàlla yàlla ngay jeex dootu la daggal ca moom boppam la lay daggal di la jox waaye boo jeex ku dul yàlla yàlla fay la foofu dañu bari bañ gindikoo la réer doog a tàbbi ñoom dëgg réer bañ ubbikoo dañoo gindeeku ubbiku ak gindeeku bokkul kenn ku nekk ki nga boolee moo lay tiim ubbi la waaye yaay dox nag ba gindeeku kenn ku ne bi nga bëggee ñëw jóge sa kër
da nga woo téléphone mu ne la kër sëñ bi barab sàngam ngay jaar jël sa reer sàngam kooku ubbi na la waaye toogal kooku daal kër sëñ barab sàngam ngay jaar di wax sàngam ngay dem ndax da nga fi ñëw da ngay dox ñëw loolay gindeeku ba waaye ñetti fii rek nga xam toog defe na sa lépp man na waa ana borom béy bi boo xamee kër gi ñëw fi te borom kër gi joxewul añ xiif dana la fi rey góor yàlla yi nañ leen defarwaat te yëgaat li ñu am da jeex te xam ne lu waaye ut lu mu ci yàlla la nga ama ko gën ci yow barke laa ilaha illallah Cheikh Ibrahima nag daa am lu mu waxoon te góor yàlla yu bari dàq ko léegi dañ ne dañu góor si kër doo lay doon dugal Cheikh Ibrahima Fall waaye léegi da ngay dégg góor yàlla naa waaye affaire yi di jëf bu dul jëf lu mu yàlla sax bu la jëfutoon doo fi feeñ te yàlla ci tàngoor ak ñàkk la la jëf donte jural na ko mbégte ci diggante bu gàtt ah naqare dégg la te yàlla dañu gudd ci biir la yàlla dëgg boo ko waxee ñu ne ko ñàkk dégg ngay wax ah yàlla kay daa ñàkk dégg yàlla fan lay dégg ñàkk fu mu dégg kay tax mu teg ñu fi ñàkk dégg mooy ñàkk fooy dégg yàlla amut fu muy dégg parce que déggu benn may dégg waaye olof yëpp di fi làq ko tey boo ne ko ñàkk dégg nga mu jóg mer bu ñu jógoon léegi ne sëñ bay ñàkk dégg ngir gaa yëpp tourné bopp yi xool waaye kii dafa yaree di ko déedéet dangaa déggu ne sëñ bi du mer parce que li nga wax yow lan ci jublu du ma ci dégg loola la ma ci yàlla yëgal laa ñuy dégg mooy bi nga demee ñàkk dégg damay sant yàlla xam ne def nga ma teggiwuma benn ci yàlla kon sant naa ko loolu boo nee ma ko réew ba ma reetaan ñu ne sëñ bi def moom loo ko wax mu ne déedéet raaga rasul la kon am naa leer waaw ko wax doo laa sëri ko loolu damay kennal yàlla muy baatub réew du 306 dañuy dégg moo tax koo gis benn baat rek nga mer buuyu xamoo dara soo jeexut ci yàlla nag pour sant nga mer nga xamoo màq dara jaay sant waaye boo déggee yàlla bu sëñ bi ne rëddee fi man da ngay xam ne yaa ne ci biir lëtt ñu ngeen góorgóorlu la képp ku ma fekk si ne la wóor na yàlla ci laa la woo soo ñëwee ci laa la woo boo ñëwut ci laa la woo ku ne nag dana fi ne waaye nag dañ ci bàyyi waxoon ne kenn ku ne li la fi indi rek nga fiy jëlee man moom ku bëgg ma wër la dina neexal di raay sa bopp perte nga man yàlla ci laa ne du ma ko génn ku ci nekk yaa ne ci man ku ci nekkul loo am muñ naa barke laa ilaha illallah léeg-léeg góor yàlla ma da ko woo téléphone mën nga fi mënuma koo ñàkk mu koy ma fàtte daa ñëwul ci yàlla man yàlla boo ko traversé tuur sama xel mi sax doo ko traversé ndax utuma lu may denc ba bët kenn du ma jox may denc barke laa ilaha illallah adduna bi boo doon woon banque doon fekk sama boot man jomb naa denc 3 millions dama ko rus te luñ bëgg nag yàlla def góor yàlla bu ne nag foofu nga war a toog waaye denc nañ yàlla nag buñ ko waxee kon yàlla am na barab buñ koy def te yàlla ci barab yëpp moo tax nga leen ko ne yàllaa ngi ci lépp déedéet yàlla nekkul ci lépp lépp nekk ci yàlla base bi nekkul ci ñun ñoo nekk base bi moo tax da ngay dégg télé yu bari fan yi dégg naa ñu koy débat dajale ay nit naan lu tax ngeen ne yàlla ak suuf yàlla def ne tatalarge maa ngi kaw aras ana aras kenn ku nekk débat arasam ci kaw arasam ci suuf yàlla yëpp ci suuf a tax mu koy tax mu ci saxal yëpp ci kaw a tax mu koy tawal waaye yëpp diggante bee tax mu def fi ngelaw li te loolu coolee bari rek waaye bu fàtte yàlla benn minute dafa neex yàlla bu mu fàttali boppam la waykat ba di wax bu mat a diglu la mu àndam ñaar xaw ma la muy wax xam na ko xaw ma xamul mais bii yàlla rek lay wax yàlla bu mu fàttali boppam mu ne dootoo tal sa bopp ngal la da ngeen xam li ngeen di ut nañu xam ne màggalu Tuubaa du lii ñu ko bëgg a def sëñ bi nee na nañ berne waaw ruu yi la ñuy berne mais waxut nañu noos jëmm ko moom berne ruwaa ko moom ñun nag dañuy berne ba berne giléem yi berne xar yi berne nag yi am na nag ko gis ñu tëral am giléem di ko rey nga jàppale kooku daa soxal wala daa bëgg a noos déedéet jëmmu ja lañ rey waaye ru ko dañ koy tuxal te képp koo xam ne li nga tiim rendi ko mu tàggoo tudd ñu jëmm xamoo fa lu koy def ëllëg moytul bu ëllëgee ñu dekkal te mu di dugal la si yow nit ñi nag am na boo leen ko waxee dañ ñaar dafay wax ndax dañ faa àggu
waaye képp ku dëkk ci dëkkub Serigne Touba bi wala nga waaxu wuy si ko te réere yàlla dëkkub Serigne Touba wuy si woo ko ci takk leeram nga ne waaye dëkkal Gambie dëkkal France dëkkal Angleterre dëkkal Australie te nga xam yàlla saa boo yeewee yaa ngi ci biir Xaadimu Rasuul sëñ Fallou ko màggal gi Serigne Touba mos koo woote Touba dana woon ku ne fa nga nekk defe ko parce que tasug yàlla gën a waxoon sëñ Fallou moo ne ñëpp daje sa Touba ah wax nga dëgg bi bu yàlla fay nga dem Touba waaye Touba doyul boo amul Daaru Salaam kay boo demee Touba da ngay génnaat Touba li muy tekki texe waaw boo texee te muccoo foo jëm boo rekkee te amaatoo añu suba da ngay xiif moo tax ñun dañuy santaat yàlla fii juróom-ñaari fan ci weeru safar lañ ko tàmbali te billaay la si nattuñu ko woon léegi bi nga waxee dañu dikkal te weeru safar boobu muy ndeyu koor mooy juróom-ñaareelu weer ci atum jullit parce que tam xarit la tàmbali ba foofa di septième weer di juróom-ñaari maqaama laa ilaha illallah ñu tàmbali ko ci juróom-ñaari weer yi juróom-ñaareelu fan la yàlla dogal ba daara ji àgg daara ji lépp mi ngi nekk ci juróom-ñaari weer sepp màggal gi ñëw waaye nag dana am na koo xam ne danañ ko tudd ku dugg ci kër gi génn bàyyi laay war nga koo amee duggal barke laa ilaha illallah bu ñu toon moom kër gi duñ lu mën a màggal keroog biñ fa sampee peer ba muy aliful ilaahi ñu gas fi baax ba tey biñ fi dikkee su jot fi jullit màggal bàyyi laay amul tabaski du tamxarit du korite du gàmm du ndayam du bàyyam wax naa ko sonn mu lànk ne ma kër gi fii yëpp àggul ba góor yàlla ngi fi du ma génn kër amul soxla fenn mi ngi may dégg ñu ko yàlla jaral ak a néew am na ñoo xam ne yàlla jaral leen bàyyi seenu xëy ndax dañ leen di dàq man de barke laa ilaha illallah su ma wóoroon ne yàllaay tax ñu leen di ma see ñu tuur sama dara dana la wala aw ma problème ci dund ak dee ndax dund gu ci sax kala alqayyum mooy jeex ci yàlla gis nga dañ leen ko jaaxaan ni naqariwuma dara de du tàng dëgg la te tàng bu amul dund du am ba bàyyi di bindu doom ci tàngoor la ko jël mu teew ci kàttan mu dëgg yaat ko mu nekk ndox mu yóbbu ko ci seraal billaay wallaay nga jiitlante ak million de personnes ñu seppale ci yow képp dañu see fii ngeen di yem ñu doon ay lappaa lëpp ndax du dugg gàtt ga moo tax yi ngeen di gis ñu gaaw a dee foofu lañ déparé parce que seen dugg moo gàttoon démb ci yàlla ku gàttal sa dugg ci yàlla yàlla gàttal sa dugg ci itam yàlla tabbal la dëgg la àqatul ahmad yi ndax jaam bu ne na la wóor la nit moom la yàlla la yoon def waxoon yàlla rek sëriñ boo ko wax tey mu daggu yet ba mu nekkee tàmbali yëpp boppam ca leer ga yàlla lu mu ko wax xanaa da ngaa fàtte ne yow benn toq ndox nga woon démb ci alxuraan yàlla koy wax de Muhammad la koy wax alxuraan tey boo ko fi wax moo ne da nga koo saaga xanaa jaaroo ci diggante yàpp ak sibit kan moo fi rëy jëm rëy ci digg ba jaaroo foofu moo jaar ci kelaw lii buñ fi wàccu amul buñ fi tàmm ko jëppeelu amul pays ba rek capitaine ah dëgg la di waaye nag xëy na tolluwaayu bari du fa àgg te mën na leen a xam ci yàlla waaye bu guddee moom baasul góor yàlla la buñ fi jox rajo bi yàlla lañ bëgg a dégg pays bi képp ndax fii kër Serigne Touba la te yàllaa fi am kon ñu ngi santaat bu baax di fàttaliwaat baatu màggal la Serigne Touba woote màggal nag berndey ca tege parce que baatu màggal la miim la ak kéef ak laam mooy mulku màggal mooy mulku de boo jëlee laam bu duggal ci miim ngay teef mu dugg la mulku kan la ku dul yàlla waaye miim nga maarifa la di pays malakoot gërëm nañ ñu koy yemale foofu kon ñu ngi gërëm góor yàlla yi
di leen soññaat ci seen bopp dundaat leen sikkar leen laa ilaha illallah te wóolu ko am na ñoo xam ne dem nañ sax ba rusa yor kurus jam doo dara yow gàddu leen seen kurus yi am na ñoo xam ne rus ñi ma wuñoo yor kurus sax di dox ci kaw suuf pays iblis la iblis góor yàlla la du am góor yàlla biir iblis la xamoon na yàlla liggéeyal na yàlla ba yàlla ni ko jiiteel baatu jiiteel boobu moo ko rëcc mu jiite jàmm ne dafa ne moo gën dem ba teg mbagg yàlla waaye ba mu làbbee dañu ndax yàlla amul mbagg te yàlla am na loxo waaw ki amul mbagg te am loxo moom foo koy fekk parce que yëpp yi daa foo ko ay di kon dañu bàyyi xel suñu bopp lii ñuy topp du ay fo du ay jaaxaan du lu xew luy xew yi dooy affaire jantallu déedéet du xëccoo du xeexoo leen ci seen bopp seen dund xeex leen ci seen diggante seen xel meeg seen xalaat ba rekki guddi la fa fekk bari na ku des ci yàlla yor kurus du wirdu ñu jox ko rajo muy waxtaan te billahi la si daa ilaha illa wa rekkeeku na ci moom digganteem ak yàlla bu yàgg jeexal na xalaatu ko sax te alal dong ko rek góor yàlla yi billahi la si ku yeex da nga leen ci bu subaa man de fii ma toog di fi woon bu nit ñëpp barke laa ilaha illa wetti woon tey billahi la si balaa déwén yàlla dana soppi melentaan yàgg mbóote ay jëmmi doomu aadama ñu ñëw wuy su jëriñ leen di woo parce que yàlla woo dem du nii waxuma kenn wootewuma ci Mbàkke laa sant de wootewuma ci nii laa sant yàlla borom jàmm ñi laa tàllal jàmm ku ñu wuy si baax na ku ñu wuy si mën ngaa yëf mën ngaa tax foo jëm baax bëgguñu ku ñu gëm ragaluñ ko ñu weer dëgg ci la ñu nekk te ku ànd ak ñun ci loolu nag ma la wóor na yaay suñu ruu yaay suñu xol yaay suñu xalaat waaye bu ko wan ginnaaw yàgg la nga am jéggal nañ la ko dellu subaat leen te xam ne li fi nekk yàlla la ci lañ leen woo tey ci lañ leen woo suba ci lañ leen woo ginnaaw suba ci la ñuy dund ci la ñuy dee ci la ñuy nekk barke laa ilaha illallah xoolal màggal bi ni mu méttee xoolal tàngoor bi xoolal ñàkk ndox bi xoolal li xew ci réew mi ñàkk ndox bi ñu néew doolee ko yëpp mais ban sëriñ moo ko fi yëpp Touba fan weeri forage mënuñoo am ndox mu ñu naan fii ba Daaru Minam fii ba Guy Mbind dafa tëj ndox dafa tëj te sëriñ boo ci dem réserve am ndox mu neex lay naan yow taali bi nga nekk sëñ bi muy naan ndox mu neex réserve tàngoor ñu di koy kilim lay upp léegi nag jox nga ma ñu baax fëgg buntu bi ne ko sëñ bi affaire yi noppi na mu ne ñu muural ko mu muri bët yi sax du xoolee day jooy ndax marine bu sax yow taali bi bu mënoo am ceeb woo boo sàqal nga naa sëñ bi ma yóbbu àjjana sëñ baa ngi dund àjjana fi rew moom ci biir néegam bu noppee sax boo mëntul ñu xasalal ko boppam mu dem dëkk nga ne ŋàng naan moo ma yóbbu àjjana ci taxawaal demal mu xamal la yàlla bu li ko amulul dànkal wacc ko fa nga dem uti yàlla ndax moom li tax mu am loolu tey nag du bu gëri ci ñoom de di jëfal yàlla démb bu mu ñëwee tey ko nangoo topp ci moom baax sëñ Tuubaa kenn du sëcc ci moom bu laalul yàlla démb da ngeen defe ne yéen dañ fii lañ ànd fii ku fi dajeeg man da nga wan ginnaaw ndax soo fi dundee ñetti at la nga yëg ci sa ruuba du ko attan delluwaat leen ci sikkar laa ilaha illallah mooy dëkk yor leen seen kurus yi wax leen yàlla wax leen yàlla laa ilaha illallah laa ilaha illallah mooy bàyyi karaañoo ren jii wax dëgg yàlla ñëw ci farata la woon de waaye maam laam ba xëy woo ma defar ab palaam yónnee ma ne ma sëñ bi daal boo defee danañ def boo defut danañ def waaye xëjatoo fee la nga daj daaw fee ak taw ba doo ko daj yàlla sax daal tudd ay tur yàlla ñaata yonent la yónni waaye tànn ba defee ñaar fukk ak juróom tànn ba defee kenn parce que kam nga xam ne ne fa la jaamu nekk ñoom ñëppoon tànn xam ne ne ñooñu ay jaaruwaay la te yàlla rek xaalamul xëy ak xaalamul saa rek xaalamul xulóom yi benn bokk jàpp sa borom waaye xaalamul róo yi dafa am na pays boo xam ne boo ko toogee da ngay segg róo yi loolu moo waral daara ci nekk kon gërëm nañ sant nañ wér bàyyi laay dañ lay tudd gërëm nañ sant nañ bis ba ñu gasee fii peel ba fii may wax ak yéen Tabaski ji wut Korite ji wut
am xariwut demut fenn dama ne loolu ñu ko yàlla jaral néew na laa la wax ku ci def nag sa bopp nga defal defaaleel ngi ñëpp ndax ñëpp a am lii ne tabax pour bàyyi faali ne maa ngi giñ ci yàlla kër gii daara ji bu sama jëmm ji dugg woon tey nit ñi mu koo miraan bàyyi faali laa ko may soxlu mu ko du sama kër fii daaree loolu xatim waaye da nga ciy gis góor yàlla yoo xam sax dañuy toog gis dugg leen naan temps yi sëñ baa ngi état mi ngi jëndi oto man xëy yu ma dundu xaw ma compte banque yàllaay tey di ommat di indi li ëpp ci li may am ay tiijaana ma koy jox ma wax leen ko tey oto bu bees ba la gaare tiijaana bu ommat indi ko sama kër Iblis nag xool dara jaay yàlla moo ko jël ci biir yàlla ba mu leen nax kon gërëm nañ sant nañ ñëpp bàyyi Mamadou Dior ngi gërëm nañ sant nañ lu turam la ñuy gërëm wala seen alal déedéet waaye seen liggéey bari na ñoo xam ne barke laa ilaaha illallaah ñu ngi wax yàlla mu tani képp buñ fa duggee buñ amee 200000 fàtte yàlla am na ñoo xam ne seen bëgg yàlla yëpp poche bu ñàkk gi waaye saa buñ tàppee poche bi 200000 man cee ne wala ñu mën a am weer 150000 francs moo leen gënal biir yàlla li may wax lu ma xam laay wax man de billaahi la si laa ilaaha illaa huwa màggalu déwén ma dugg sareet ñëw fii ak du goote man amu problème boobu lekk ginaar ak lekk cere boobu jëgguma ko parce que coobaree borom bi ci laa nekk nu mu ko defee jërëm naa kon nag danañ leen gërëm ndax da ngeen a defal bàyyi faale fu ñu ne te moom mii de xëy na ci internet bi rek la ñu gise woon waaye mu ngi mel ne ku jokk junni at pourtant màggal gi rek ko tax a dëgg bi ñëw mbokkam yëpp jokk nañ ngir moom jaayanteem nga ne ci sa kanamu sang fukki at munoo amat benn nit mu wuy di yàlla nga ne sa kanamu sang fukki weer rek laa wax kenn ñëwul damaa bëggal ne yow dundoo yàlla du dëkk yàlla ku ko dund bu la gis na nga def fa nga jóg waaye dund yàlla boo xam ne dañuy wax ne ah moo ne mo pourtant man nga xaarib laa de pourtant rijaal laa de yaa ñàkk jóg pourtant jàmm dañ daa war a gis ngay dox rek ñu xam ne góor yàllaa ngi dox di ñëw ci man ci yàlla la dëggu yàlla gi moo ne ci moom jaam day àgg foofu boo jëfee ñu xam ne yàlla jëf na boo waxee ñu xam ne yàlla wax na boo tëddee sax di dallu sax sa dallu ba dafa war a tegte la yàlla parce que dallu góor yàlla dañ koy xam ne bokkut ak dallu ku bëgg lu yomb góor yàlla koy dallu yaram wet bu ne tànk ba nit dajeeg morom de ndax coono du dem waaye boo xam ne booy dallu ci nga gën a jekk ka boo sangoo di dox xam nga ne du doon soxlaloo yàlla kon ñu ngi sant ñëpp ko fi teew waaye ñu ngi leen di sant Baye Mamadou di ko jaarale ci yow di gërëm ba di diaspora ba di sant maam lamp seen jëw mooy jëmm joo xam ne li ma ko booleel ci ay nit yu am alal xaw ma nuñ toll waaye dama ko doon natt waaye xam nga lu may wax dama dama ne ko maam gëj ngaa gis jiw mu ne ma gëj naa ko dégg ma ne ko lu tax mu ne ma daa jëf mënumaa tee mu doon sëf daal bi waaye du ma doon jëw li nag mu ne ma man ku jëfut du ma doon sa jëw li ndax li ma xam dama ko xam li ma jaral ku mu ko jarul mënumaa tee mu doon sa daal mais du ma doon jëw li nag daara jii diñ koy tabax am na loo xam defe na yëgu ma ko këram gam doon tabax da koo arrêté di ko jaay nit ñëw dee ma ko dama maam lamb de am na ku mag day jaay këram ma ne ko pour lan mu ne sëñ bi du tàmbali daara mukk may am kër ci kaw suuf billaay la si ma ne ko loolu la wax mu ne ma waaw mu ne ma doon koy jaay mu ne ma na ko waxaale moom ba 6 millions dana ko fayee ma woo ko téléphone ne ko maam na ngay jaay sa daara yi mu ne sëñ bi ku la ko wax ñu ma ummaale ma ne dafa am ko ma ne da nga koy jaay ba xaale nga 6 millions 7 millions yow kër ga sa suuf sa jar na ko mu ne ma sëñ bi kay tabax daara fii ak màggal xaw ma dana àgg may am kër ci kaw suuf lu ma koy doyee jabara ma nga nee toog defe nañu ko maam lamp da ne ko fii ba daaree sëñ bi di nopp feebar nga takk sa biir soo ko mënul ma yëkkal aw ma lu ma lay jox ngay sol aw ma lu ma lay jox ngay dem xarum tabaski yaakaaruma ne jëndal na dana ko la ma danga ci xarum tabaski suuf laa koy gis ko ci tolluwaay boobu du def ba mais tolluwaay ba te ku ne si ñun nag war na ko am kon dama wax day leer sëñ Tuubaa daa sant Cheikh Ibra sant maam Cheikh Anta sant ñëpp jëlee naa loolu mais naar ak ay ñax sax da leen di defar ci laa ilaha illallah tey ñu tukki ñëpp alal lañ ñu xënti woo dajale
waaye nag yàlla du jaaxaar ku ko jëfal mu fay la barke laa ilaha illa ñu liggéey kenn mënu faa dugg dafa bloqué fan yi mais mel na moom rek moo jël gàttam am na lu wax dëgg dama war ko mën a mën daal su ma nee barke baraxaal ñu ne koy jox léegi la neen gis nga góor yàlla yi dañ leen góorgóorluwaat ci dëgg ak jeex nañ leen ut yàlla lii ñu xëccoo dañ ko fi baax wuy ji naa yàlla bokkut ak wuy ji yàlla dañ koy jaxate bari na ku naan la ab murit laa ba dee te du murit bari na ku naan la góor yàlla laa ba dee tekki teewaat tekki te du góor yàlla lu tax jigéen yàlla jigéen ak góor la bu ñu wax ci jëmm yi fii am na jigéen ñoo xam ne barke laa ilaha illa mën nañ téeméeri góor ci wàll jigéen laa la wax ñu fi ne ñoo xam ne dañoo dee ci yàlla te tey da nga leen di gis am na ci ñoo xam ne buñ am na jigéen ñoo xam ne su ma leen tànnoon nga def ak ñoom ci ruq bëgg a jël danañ la wax ci biir yàlla da loo gëmtu kii laa la wax parce que xam naa ci ay tur du ma mën a cité yoo xam ne yow mi defe ne jeex nga ba doxatoo ci yàlla mën nañ daal dindiwaat sa ruux dellu leen nañ leen dellu si nag ci lu ñuy yëkkati nag dafa def ndax bu fi ñëw ñi fi ñëw dana nga romb nga naan sëñ bi day gën a man gën a liwu ma kenn bu ma sant yàlla da bàyyi ma ma du jomb nii su fi doon def te yëgut yàlla toppatoo ma waaye barke laa ilaha illallah yéen ñi ko fi xam bariwul diggante daaw ak ren li mu tax ñu jokk fii laa la wax mu tar bi leen ba ci soxna may mee mu àndal bari na góor ñoo xam ne bu leen téye ci yàlla ñu noppi te mos a jokk fu yàlla bi fu dul fii te yow nga nekk fay ak jekk naa sëñ bi moom doxatul yàlla kan maa déggul ba may dox noo xamee lu may dox yow may ñàkkat yi daw ba solutu may dàll yow ngay crise koron naka sol ay gram di ma foo jëm ñun nekkuñu ci loolu yàllaa ñu ñor ñëw leen ñu ànd dem bu demu danañ la fi romb de man xaaluma kenn li ma yàlla fay tey li may fay suba dina kon million de su ma fi dox lu teel di ñu tàmboo ñu naan dox mu naqare xalaatuma ko xal barke laa ilaha illallah laa la wax man at yi may dund mën naa leen wax bis bi may dee kii ngeen dund man amoo problème mu dee ndax bis bi may dee moom lii ma sol mu weex ñoo yem ci man barke laa ilaha illallah bu yàlla góorgóorlu leen bu yàlla góorgóorlu leen dellu si waat leen te góorgóorlu ut si waat leen fii yàlla fii ku fi nekk di ñee góor rek doo dara yow ku fi nekk di génn di ñee góor ci xam-xam bi laay ut si woon kon gërëm nañ santaan man ku ma teralal góor yàlla yi mën nga teral ku ma teralal góor yàlla yi mën nga teral laa la wax def leen ni diaspora bi def chaque dimanche dañoo am kuréel ñoom boo xam ne ci internet lañ koy defee di waxtaane yàlla seen kuréelu bopp chaque samedi ñu ginnee ko ba noppi ñoo koy yéegalal lu leen tey jël seen paas yi samedi ak dimanche dem seen mbokki góor yàlla ngeen soññi ci yàlla góor yàlla bu dëkk sa sang ñetti weer xamoo mu mi sol na mbeer da nga ne yàlla may xam nga ne da nga nekk lu dëgg ci yow de ñetti weer 90 jours nga nekk ko sang xamoo mu mi yeen loolu mel jëloon la dox xool ko sax dëgg loolu yàlla Cheikh bi rek ci loolu la ne woon ba am ni maam ci loolu la ne woon buñ leen naxande man nag damay wax du neex ndax ku duma mbooloo ku ma gëm a ku ma weddi laa yamale ku jariñoo yàlla dong laa bëgg billahi la si laa ilaha illa huwa maa leen ko wax bala ngeen a def fii ñeenti màggal téeméeri nag duñu añal fii li ne yàlla indi na ko ba noppi su sama jëmm tuxu woon tey ma bàyyi fi ñu koy def loolu faat na Serigne Touba danañ ko jëfal ci dëkkam bi loo xam ne góor du ko jëfandoo ñun barke laa ilaha illallah barke Serigne Touba dafa ca kanam te buñ ko wax nga war koo gëm yaakaar naa boo jàppee juróom-ñaari at ci ginnaaw fu ñu si kar képp fu ñu jàppale wu duñ si kar ana ñu leen wax naa seen xaalis muy àndut ak moom du dem ku ñëwul doo dem man yàlla laa ne comme doy bisimilah comme doyul ma ñaanal la bu ma lekk waaye amul nag kenn kuy dégg sama rajo mais sëñ Xaadim kat day wax samay soxla man sama soxla dem xamu pourtant bu ma ne woon nit danaa xëy du ma am dépense du ko gëm nit mënu koo gëm parce que li tax nit du ko gëm yàlla damaa rek man barke laa ilaaha illa sama waa këram may dégg jigéen ñi dama yor 1 million tey bu subaa man ne lépp leen ci bitik ba ngoon parce que jomb naa denc am ordonnance lu ma ko fay waaye ñu xamul dañ ñaa sëñ bi day luxu sax ay dina la yor du ma ko nëbb bu ma soxla woon dina barke Serigne Touba ma wan leen koo seen i bët barke laa ilaaha illallah bu ma leen ko bëggee wan leen waaye lu addi yi góor yàlla soxla wu ma nit yi àdduna yi képp su ma soxla woon seen xaalis barke alxuraan laa la wax
téeméeri oto laay jiglaan ren boo ma ci soxla man lu góor yàlla amul bëgg suul naa kon ñu ngi sant di gërëm di wax ne fii nga xam ne mooy Daaru Salaam ndimbalaan ci ñun du ndimbalaan sant waaja nag parce que baayam bañ jugal santam bi ci biir na ko wóor ne moom tey boo mu teel a daw ñëw dana fi fekk baayam bu ñëwee parce que màggal gi ramm nañ ay ponkal di leen ma ëpp ñëpp xam-xam sut leen kon jërë ngeen jëf suñu xol la ko seet waaye nag li ñu yëg mooy yàlla dama ko ngeen yëg ko te bañ koo wax yàlla amul njëriñ yëg yàlla te jeex ca am njëriñ tey nag duñ tudd benn dëkk di ko sant ndax ñëpp a ngi fi foo xalaat ni jógewu ndax mbooloo nii lu ko ëpp a ngi fi ñëpp waa daal Baye Xaadim lañu àndal jëm ci yàlla muy loolu xam ne diggante daa war leen ku xool xam ne yokkute am te ba déwén foo xam ne ñëpp dañ ñëw dañ dem fekk laa sori tey nga ñëw fekk fa ñëpp te ba déwén laa wax base bi ñëpp tam lañ koy def La ilaha illallah. Buur Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. jërëjëf xëy na la ma waxoon Baye Fallé bu may doog a sant rek sëñ bi gànde gàll ba ma koy tuxu ñu bari woon nañ ma ne ma sëñ bi fa nga jëm te boo fa dee boo muy tudd dina métti lu koy métti daa sori ma ne leen man bu métti laay wër ah yaakaar naa ko dem gànde gàll daa gën a neex ci man gën a neex ci ña ma dëkkal chrétien ya fa ne chrétien Baye Xaadim la ñuy wax tijaan ya fa ne man lañ gën a bëgg ci seen bopp kenn ku ne ci yéen na doon Baye Xaadim fa mu ne man su ngeen baaxee danaa baax bu ngeen bonee danaa baax su ngeen réyee danaa oyof bu ngeen diisee danaa oyof man ku ma dëkkal da nga bëgg ndax sama jikko laa lay wan te ku ma dëkkal ñaar fukki at danaa teg gaamil baat ne musuma laa tooñ ci lu ma yëg ak lu ma yëgu damaa wóor man ndax man bu nit ñi tëdd di nelaw maa ngay xalaat lan laay def ba mën a mucc ci lor nit lan laay def ba mën a mucc ci lor nit Baye Fall yaa ngi nii su ma toogee ci bu ñëwee toog sax dama naan ci yàlla dañ ñu yóbbu dem ndax rus naa ma toog nit toog sama wet nit am problème mu dépasse wala ordonnance ñu war ma ko wax parce que toog sama mu rus ma koo wax moo tax may berof dimis de dama wàcc di jël suñu bero ku am soxla boo ma ko lu ko nekk ma jox la parce que Serigne Touba musuma denc dépasse u ñetti fan sama waa këram mooy dégg musuma am million ba génn ci dépasse u 2 jours musta am barke alxuraan musul am man dépasse u ñaari fan musuma koo denc maçon bi tabax fi dañoo mooy ma sëñ bi de diw nee na bu la defoon 30 millions nga lebal ko ma ne ko ah waaw waaye da di ma wér te wóor fii may wax yow de yoruma 200 mille mu ne mu wax ma wax mu ne ma sëñ bi loolu de ku ma ko waxoon ma def mu ne ma lu tax lu ñu wax rek nga def ko ma ne ko yàlla def defuma jërë ngeen jëf ñu yéene jëf ak ñu yéene wut jëf yàlla ñu am xolu yéene jëf waaye ku leen na jëf dëgg barke Serigne Touba xam na la yoonu yàlla dafay dëgg ku jëful perte nga jërë ngeen jëf bàyyi laay jërëjëf bàyyi laay jërëjëf li mu def ak jafe juróom-ñaari weer keroog bi ñu tegee fii biir ba fii may wax ak yow mosul ñu bi gërëm wax naa guddi wax bëccëg waaye xoolal suñu borom kéemtaan gi muy def te su ma ko yónnee woon 10 000 mu jënd ko taay def ko ci kër te mosul génn kër te xoolal mosu fee génn te màggal gi muy xat def na ci fukki junni te am na koo xam ne mosul génn ci boppam jëm fanweer te màggal gi du fukki tàngal man de maa ngi ñaan sa borom kenn màggal bu ma ko naree soo bugg te jëfalu ma Serigne Touba mu moomee yàlla na ko sànge ma tàbbi safara Cheikh Béthio ci jëf la ko sëñ Saliou Faye moo tax ginnaawam bari coow parce que jëf du lu ñuy doon waaye bu boole woon xam-xam ak leer ak jëf su waree ginnaaw ñëpp dëgg la ñuy doon moo tax góor yàlla ba xam di jëf kooku jëf bu mooy lañ koy fay waaye ku xamul di jëf jëf jëmma lañ koy fay dana dese lépp waaye dana ñàkk boppam kon mi ngi sant mi ngi laaj na baax bi xaw na tàng ci yéen ndax ñun tàngul ci ñun ndax ñun li tàng ci ñun rek mooy benn jaam toog fi ñëpp yëg na yëgul yàlla donc day moom damay wóor na tàng na ci man
waaye fii ak nit ñaa ngi yëg yàlla dara tànn ko ci man kon yéen ñi ci waañ wi ñu ngi leen di sant di leen xamal ne bépp góor yàlla bu jëloon sa tàngal jox ko maam Cheikh ñoom ne la wóor na ñëw na ci baas bi ndax màggal ji li ma wér te wóor ñetti millions defu te lépp ñoo ko def nag këriñ sax bu ma ko bëggee jël ñu ne ma sëñ bi xaaral baas yi ñu toog jëf la rajo bi ñuy waxee jëf la baas yi képp ba ma ko bëggee fay rek nga jafe doo ko fay góor yàlla yi danañ ko def sasuñu kenn nag kenn ku fi woowaat sas la sasuma kenn maa ko ne woo ku ngeen wax nee leen ko sasuñu kenn lu waaye am baax na ku amul ñëwal ñu defal la yàlla dana la jox lu ne kon nañ leen góorgóorluwaat dellu si waat gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp ah yow mi nga xam ne yaa ngi dégg ngeen bànqul boo demee santal waa diaspora bi bu wér gis nañ seen jëf gis nañ seen bëgg yàlla man de damay bëgg a jaaxal billaay li ma leen wax dëgg la de fi ne waa diaspora bi li ñuy dundee yàlla man de ma jaaxal ñun ñu ngi ne dundewuñ ko yàlla maanaam dund gi ñu doon dund waxuma am bi dund gi yëg gi jeex gi moom mi daaw la fi ñëw bu fi amee at ak weer la fi am bokkam yëpp jokku nañ te mosuñu maa dégg loolu yàlla la de naar ak tubaab ñëpp a jokku laa la wax keroog ba Baye Mohamed ndikkee waaxu ñëw di ko gindi ci këram xoolal loolu li tax may sant man dama koy sant parce que daf may defal li ma bëgg mooy yàlla jaral ko lépp mu bàyyi lépp di ma doxal yàlla dox 300 kilomètres bàyyi liggéeyam samedi ak dimanche wala lu ëpp 300 kilomètres nga di ko daw ci bis pour gindi ci benn nit Europe ñetti weer yu ne mu jóge dëkk dem ba leen dëkk ne ma diw laay gindi ci yow nga ne ci dëkk bii buur yàlla bi nga taxaloo sax mënoo ko wax benn pays yàlla ban jaay ñor defe nga ne boo nekkee ci moom dangaa war a puukarewu di ko jaay nii daa toll tolloo ne yàllaa toll lépp man ak keneen a ci yow kenn rëyut yàllaay ki rëy nañ leen dellu ci yàlla nañ leen dellu ci yàlla mosuma gis nga oto ba mu yoroon da ko yor ko oto mu ne ko yoruma oto damaa dugg ci oto yi dangaa dugg ci oto yi mu ne ko waaw mu ne ko jëlal oto bi addiyee bàyyi xaalis te gisoo ko maam woo ma ne ma la ma ci Moussa war ma ne ko am nga ci ndigal mooy dama waxoon parce que Gambie rek ba may woo ma ne ko bàyyi am nga ci ndigal man doxal yàlla rek yéen ñi jóge Gambie ñëpp da ngeen maa xam waaye ci bàyyi bas ngeen ma xame samedi bu jot ngeen def guddi àjjuma su ngeen si karee mu yónnee ma ko billaay la si moo ma gën a 500 000 bu ngeen ma yónnee barke alxuraan man newuma ci am ci dëgg laa ne kon la ngeen nekk da ngeen ci góorgóorlu France ak président Amérique ak xalifa général dara du ci dëgg yàllaay dëgg la ngeen ne mu yàlla mooy dëgg su ngeen fàtte yàlla sëggaat ci àdduna yi da ngeen ko leen ci waat kon nag góor yàlla yëpp xam ne seen jëf agsi na man soxlawumaa gis jëf yi ndax yàlla gis na ko ñun koy jox it xam ne ni mosuma leen a laaj lu fi ñëw lu fi ñëwul ma si soxla bëgguma ko sax xam lu fi manqué lay laaj waaye woo leen naa leen ku leen jox ñaanuma yàlla xam loo kenn ñuy jëf bëgguma koo xam yàlla xam na ko waaye bëgg naa ñëpp di jëfal yàlla nag ndax ñu fay yow bu yaakaar nag jëf moo lay tee lekk toogal da nga xëy gis da nga am loo lekk waaye dañ la koy leer mbaa ñu la ko sotti yow la buub xar yi bali yi ñu def ci kii di leen defal kilifa dañoo jëf démb dañoo am dund yàlla am te jëful yàlla da leen di dellu si jëm wan nañ seen alal yi démb ñu koy dundewaat parce que dund lañ topp woon yàlla démb waaye duñu moom seen ko ba noppi seer loolu di jar ay millions te yow góor yàlla bu la doon jar 1 million doo jar sangu leen ba set man sama taalibe day set te gis ngeen ma set rek ci laay def ngeen ma fekk damay sañ sangu leen seen jëmm yi sol leen yére yu set da ngeen fonk seeni waajur man mii di wax ak yéen samay waajur dama ko fonk waaye lu leen waay jaay lu dul yàlla romb leen na sant Mbàkke na sant Aydara na sant bu waaj santee wante jaay leen yàlla raam leen sukk leen nga xam ne loolaay bàyyi xaalis waaye la leen lu leen waay wan lu dul yàlla bu leen ko faale man de ab taalibe saa moo ne lu dul yàlla fàtte naa su ko yëgee ëpp ko yëgu barke Serigne Touba te li ñuy bëgg a sonal da ngay wax ni kuy sa Serigne mu ne la sëñ Saam bu maam Cheikh Anta sëñ Saam jóge fi muy nekk Serigne te yow yaa nga fi kuy sa Serigne ngeen maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta nekkatul sa Serigne
li mu nekkoon ci maam Cheikh Anta mu nekk ci sëtam wala mu nekk ci taalibeem ba mu defar loolee mooy maam Cheikh Anta mooy sëriñ mooy leer bi sa sëriñ nga ne sëñ Saliou mënatul nekk ci sëriñ ci kaw suuf la sëriñ Saliou yoroon muy leer ga mooy sa sëriñ sëñ Fallu mënatul nekk ci sëriñ ci kaw suuf leer gam yoroon la taxoon mu ne jaay naa sama njureel jënde ko ak taalibe kuy bàyyam sëriñ Touba kuy yaayam soxna Awa Bousso mu jaay lépp moo ko wax ci gémmiñam ngeen déggu soxluwuma nekk sa doom ak taalibe daa bëgg a nekk lu leen waay jaay lu dul yàlla du dëgg fasen la puurit la pertement la boo ci sangoo da nga tirim boo ko nekkee da nga xam te boo ximmali ko mën ngaa dekkee foo yëgu ndax jàmm bu xëwee ba ximmali ko mën naa soo tubay du ko yëg moo tax góor yàlla dana nekk ci yàlla ba ñëpp seen ko nekk ci yàlla ba yëpp ne mi ngi ci mu xëy rate ba moom mu wéete da koy wóor na ñàkk na day dem ba sax dañu nekk day foog ne nekkatul dëgg te lam nekk ay dëgg de mais Iblis da ñëw Cheikh Abdou Khadir Jeylaani keroog ba ko Iblis dajee te yoon wa ne ko jiiri mu ne ko labbay ko mu ne ko saa borom nee na bis ni day li araamoon yëpp da nga naan nalaw dana ko kasabta gàcce nga yow la Iblis bu bon ni mu ne ko noo def ba xàmmee ma mu ne ko bi ngay wax ak man samay nopp laa lay dégg te yàlla buy wax ak yow nopp du ko dégg sa yaram yëpp ko koy dégg ba sa karo yaram dañ ko war a dégg te bi ngay wax ak man ci ndeyjoor nga ma féete sama nopp yi dina dégg ma xam ne doo yàlla yàlla buy wax ak yow Cheikh Abdou Khadir Jeylaani neen sa yaram yëpp ko koy dégg yëpp ko koy dégg même sa karo yi sax dañ koy dégg waaye góor yàlla yi dafa nañ ne gis yàlla ban njëriñ la am gisal milliard gis milliard daa taxaay gis yàlla du ndam da ngay fexe ba bëgg gis yàlla bëgg gis sa bopp fexeel ba yàlla gis la nga jeex ci moom nit gisul boppam waaye gis na jëmmam mu diggante nit ak jëmmu mel noonu la yàlla ak doomu aadama ak li ñu feeñ mel koo ne wan ma sa bopp lii nit ci yow du la ko wan waaye koo ne wan ma sa jëmm mu wan la ko foto wan la jëmmi Baye Xaadim dañ koy foto waaye Baye Xaadim kenn foto wu Baye Xaadim ki ko foto mooy ki nga xam ne bu demee dund ko ñu bëgg a xam Baye Xaadim ki ma foto mooy ki fexe ba ma nekk dundam ci gërëm nañu ah jërë ngeen jëf ñëpp nag lañ sant ñëpp lañ gërëm boobuñ kenn lañ boobu waaye maa ngi giñ ci saa borom ne bisub màggal bi ku ci jëf billaay la si ne sëñ Saliou waxoon dana woon ñaar suñ dendee kii di jëf ci bisub màggal kii di ci jëf mu ne duñ tolloo mukk di ñam ba àdduna tukki man xam naa ci dara damay wax ñu nekk fi mën nañ koo seede màggal ga daan jot man billaay la si korité laa daan tàmbali dajale pot di ci def journée 5000 jëm màggal man màggal jot na ba tey sama soxnaa ngi may dégg ma yebal ko ci Aïda Ndiaye mu lebal ma yére bu ma sol ndax mus naa xott yére te nit ñi duñ lekk tey ma jekk ba lépp wàcc ma yére ba ma ko bëggee xam ñaata la xaw ma kañ la ci àdduna xaw ma parce que yàlla wóoroon na ko ne teral jaamam ni moo ko gënal ma sol yére moo tax tey mu koy tegal di ma ko jox neex naqari fii la koy fay man yàlla bu fekkee dama koy liggéey suba la ma koy fay da ngeen di def bii la ñu koy fay ñu bokk bu subaa ñu rajo fa nekk lii laa seq ak yéen ki fi nekk taalibe ak ki may dégg te nekkul taalibe laa yemale nag li ma booleeg ñii yàlla la kenn ku ne na la booleeg sa sëriñ ab sëriñ day xam yàlla xamal la yàlla jeex ci yàlla jeexal la ci sa borom ngeen ànd di yàlla ay kese lii ku ko am rëcc nga ku ko amul bert nga amoo sëriñ ku munta berneer ruuy bokkoo ci màggalu Sëriñ Tuuba ku munta berneer ruuy bokkoo ci màggalu Sëriñ Tuuba képp ku rey nag wala xar wala gileem wala ginaar te xamoo fu ngay tee tàbbi nga sawara gileem nga ëpp na la fulla bu subaa mu jublu sa kër am na sax ñoo xam ne ndeysaan soo bàyyi ma teewal dem ci yàlla bu ko defee ñu omatal la ko mu ñëw ci màggal gi rek ñu rambo ah waaw wala man kat temps yi madame ndax nangam suñu jabar yi suñu yëg yàlla la suñu doom yi suñu jeex ci yàlla la suñu jëmm yi suñu dund yàlla la bu la fa fekkul du dara ci yow coono rek la lay jural yàlla yàlla gërëm leen yàlla gindi ñëpp yàlla ñu yàlla ci boppam fii nag baasu góor yàlla la bu ci bëgg nañ ñëpp teew ñuy jàng xasida lañu def fii kër Sëñ Tuubaa la buñ jàngee kuréel ba noppi bàyyi pap ñu jàng benn jàng su noppee ñu jëmmal Seex Ibra ci Sampal bu noppee ñu yëngu xiin bu fajaree ñu waxtaan ku am dundub toogaay booba bisimilah bu ko amul bàyyi ñu toogaaleel la fii ma toog mën naa fee toog ba ngeen dem ba dégg ma xaar leen parce que Serigne Touba man damaa rek ci li ngeen may dundal
jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu yàlla yàlla